établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique ñoo leen di may seen émission yóbbulu koor. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى خير خديمه بالحبل المتين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ni yéen ñuy topp fii ci site bii di Xelkom TV seen mbokk Alxaaji Njaay moo ñëw di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal di sàkku ci yéen ak ñaan di ñaanal Sëriñ Seex al Muntaqa Mbacké xafidahullahu wa raahu yàlla yàggal ko fi loolu te mu wér ba mbooleem naan yi nga xam ne naan na ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi te mooy yoonu lislaam rek mu àggale ko yàgg naa yàgg àggale Sëriñ Seex Ahmadu mu Sëriñ Saalihu ak mbooleem njabootu Sëriñ Saalihu bi ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa yi yàlla suñu borom yàggal leen fi loolu te ñu wér ba mbooleem naan yi ñu naan ñu àggale ko yàgg naa yàgg àggale te ànd ko mbooleem taalibe yi ak mbooleem donga yi mu mel ni seen site bii di Xelkom TV mooy am mbégte bëgg leen a présenté benn émission boo xam ni mi ngi tudd lii nga xam ne muy yóbbalu koor moom la tuddee émission bi bëgg leen koo jagleel nag ci weeru koor bi muy émission boo xam ni li nga xam ne moo ko tax a jug rek mooy leeral mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi li nga xam ni moom lañ mënut a ñàkk a xam ci koor li jëm ci àttey koor waaye ak ngëneel yi nga xam ni moom la ci suñu borom subhanahu wa taala def ndax koor benn la ci ponki lislaam yi di juróom alquran saxal ko sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko mboolem borom xam-xam yi daje ci ni lu war la boo demee ci alquran suñu borom subhanahu wa taala mi ngi naan yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen ñi nga xam ni yéen a gëm yàlla farataal nañ ci yéen koor ñi nga xam ni danañu ni lañ ko farataalee woon ñi nga xam ne ñu leen jiitu pour lan mu ni laallakum tattaqun ngir ngeen ragal yàlla loolu nag am na jàngat bu am solo buñ ci war a def ndax lu tax suñu borom subhanahu wa taala ni ñu digal naa leen ko comme ni ma ko digaloo leen ni ma ko digalee woon ñi nga xam ne ñoo leen jiitu loolu liñ ci war a bàyyi xel mooy waruñoo mujjee puso bi mu réer ndax bu dee am na ñu fi jiitu woon di ay jullit ay yonant yàlla yónni woon leen ci ñoom wàcce woon ci ñoom koor ñoom ñu ko daan jëfee fexe ba defee ko nañ ko war a defee kon ki nga xam ne mooy gën gi yonant di suñu yonant di sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom it kon comme moom mooy ki nga xam ne mooy gën gi yonant ñu nit ñu ñooy gën gi xeet yàlla yónni ko ci ñun war nañoo fexe ba gën gi xeet boobu ñu def ñu wane ko ci li nga xam ne mooy koor gi te mooy bu dee ñee def nañ ko benn ñun war nañ cee góorgóorlu fukk ndax kat suñu borom subhanahu wa taala moo ne ñu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi waaye rek taamuruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni ñun ñi nga xam ni ñooy xeetu yonante bi ñun ñooy gën gi xeet gi nga xam ni yàlla moo ñu seppi ci biir nit ñi kon loolu nag war nañ koo wane ci koor gi ndax am na xeet yu ñu fi jiitu woon ñu digaloon leen koor te mel na ni suñu borom bu déggee ci aaya bi kat mel na ni ñooñu la nga xam ne digaloon na leen ko def nañ ko kon ñun ñi nga xam ne nag kon ñun ñooy xeet yu mujj bi war a gën kon war nañoo fexe ba taxaw ci taxawaay bi nag du lu dul préparé ko ci xol yi préparé ko ci jëf yi waaye préparé ko ci li nga xam ni mooy jëflante yi Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu kenn ku ci ne xam na ni koor bu musaana jub si gis nga ñu ko daan waajalee am na benn xasidaam bu ñuy wax yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi nga gis ni maanaam bi koor di jub si da ngay gis mu koy tatagal naan ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi yow mi nga xam ni yow yaay gën gi xeet wala boog yow yaay gën gi weer wi nga xam ni yaa dikk ànd ak
mbégte waaye yaa dikk ànd ak tëbb ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi dalal ak jàmm ñu ngi lay tatagal ñu ngi lay yaatal boo xam ne rek amut lim kon kenn ku ne ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy mbokki taalibe yi di mbokki jullit yi war nañoo préparer koor googu ci yaatal ko waaye nag bañ koo def li nga xam ne moom la ñuy faral di def ci jamono ji nga xam ni buñ demee ba koor jub si ñuy profité ci lu bon nga xam ni da ngay gis samedi yu mujj yi dimanche yu mujj yi da ngay gis boîte de nuit barab yi nga xam ne ba fowukaay la day mel ni dañuy wax ni ñu ngi jub ci benn mbir moo xam ne kat bu ñëwee dootuñ ko mën a def kon nag dañ gaaw profité li nga xam ni moom la ñuy def ci lu bon def ko loolu nag kenn du ko waajale koor kon bu ñuy waajal koor da nga koy waajalee ci lu baax képp koo xam ne yàlla dogal na daawoo jàng nga góorgóorlu di jàng ku daan jàng nga yokk la nga daan def di góorgóorlu di teewe ci barab yi nga xam ni ci la ñuy jàngalee diine l'islam di fa def tafsirul quran wala sax di fa maanaam nettali jaar-jaaru gaa yu baax yu mel ni Sëriñ Tuubaa ak yu mel ni moom ndax kan moom ginnaaw ba mu tetagalee li nga xam ne mooy weeru koor dafa am lu mu wax mooy beneen bayit ba ca tege mooy laa zilta dayfan kariman zairan abadan waaye mukarraman bi xirat taamaati wa salati nee na ko yow koor laa zilta dayfan musoo deñ te doo deñ bu mukk di gan waaye kariman di gan bu tedd zairan abadan di ñu siyaare saa yu ne maanaam chaque année rek da ngay dellu si ak di dellu si waat waaye nag doon bu tedd waaye nag boo ñëwee siyaare suñu li ñu lay teralee mooy mukarraman bi xirat taamaati wa salati nee na dañ lay teral ci berne yoo xam ni topp yàlla lay doon berne yoo xam ne ak jub lay doon kon képp koo xam ne yàlla dogal na nga war a jub lu mel ni weeru koor lu mel noonu nga ko war a préparé ña nga xam ne yàlla dogal nañu yoroon bori koor ñu war a góorgóorlu fay ko balaa koor di ñëwaat ndax dañuy wax ni boru koor boo ko yoree ba koor dellu si te fayoo ko te amoo benn gànt bu la ko tee fay da ngay am bàkkaar ci yéex a fay ko te it dana waral sax boo koy fay nga koy booleeg benn mudd boo xam ni muy benn libre boo xam ni moom nga cay joxe kon képp koo xam ni yàlla dogaloon na moo xam suñu mbokki jigéen ñi la moo xam ñi nga xam dañoo feebaroon amoon jafe-jafe ci koor gee weesu ba mënuñu woon a woor nañ fexe ba ci lii nga xam ni mooy weeru saxbaan bi ñu góorgóorlu préparé li nga xam ni mooy koor gi ci fay seen i bor waaye tamit préparé ko ci nekk góorgóorlu ci yu baax yi nga xam ne dañ cee sàgganoon maanaam ñu fexe cee dellu siwaat te buñ ci dellu siwaatee ba koor gi jóge fi waat maanaam walaan ñu ginnaaw mu doon loo xam ne day sax ci ñoom ndax koor boobu kat comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee nga xam ne gan la te moom li mu jàppee gan mooy gan kat da nga koy ganale ci li mu bëgg moo tax sëriñ bi dafa xam ni koor li mu bëgg mooy am jub li mu bëgg mooy ak topp yàlla moo tax mu ganalee ko ci loolu moo tax mu ni ko mu karraman bi xirat taamaati wa salati kon nit bokkut ci mu man gan mooy nga am gan di ko terelee leneen lu bokkut ak li nga xam ni li mu bëgg la xam nga tey jii nit ki bu amoon gan boo xam ni dafa jabet kooku man gan bokkut ci nga am gan bu jabet ba noppi di ko bernelee lu am suukar ndax boo ko defee da nga koy gaañ weeru koor nag moom li nga xam ne moom gan la boo xam ni moom li dafa am allergie ci lu bon maanaam bu doon lu ñuy wax la bu doon dafa am lu muy bañ moom weeru koor mooy dafa allergie lu bon allergie lu bon googu nag moo tax yow bi nga xam ne yow yaa ko war a ganale war koo tertu lu baax rek nga ko war a tertoo leneen loo ko tertoo lu dul lu baax xamal ni yow mënoo gan moo tax sëriñ bi mi nga xam ne moo mën gan mu tertoo ko ci loolu ne ko mu karraman bi xirat taamaati wa salati waaye dem ba ne ko laa zilta maaxiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaari min al xaladi nee na musoo deñ yow weeru koor di far ay bàkkaar laa zilta maaxiya aw zaarin waaye musoo deñit wa qaadiya aw taarin maanaam di faj ay aajo lu tax mu ne ko musoo deñ di far ay bàkkaar mooy weeru koor ci boppam ñaare saa bu ñëwee comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne awwaluhu maghfira wa awsatuhu maanaam awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu xequn min an naar nee na li njëkk ci weeru koor mooy yërmande yàlla li ci digg bi mooy njéggalu yàlla li ci mujj gi mooy goreel ci safara kon moo tax Sëriñ Tuubaa ne laa zilta maaxiya aw zaarin waaye wa qaadiya aw taarin musoo deñ di faj aajo mooy lan saa bu ñëwee ba jóge fi dana yóbbaale maanaam mbooleem li nga xam ni aw yiw la woo xam ni ñi nga xam ne ñooy jullit yi nekkoon nañ ci
biiru weeru koor bi ci wàllu naafila yaag saraxe yaag ñàkk a nelaw gàtt ci guddi gi di foog yi nga xam ne mooy ak dimbalante gi nga xam ne moom la ñuy dimbalante ci biir weeru koor ndax weeru koor weeru yërmande la boo xam ni bu ñëwee la da ngay gis mu indaale xol bu rafet boo xam ne jullit ñi da koy maanaam kenn ko ci ne ci ñoom da koy ameel ko sa morom ñii di defar ay café ci mbedd mi di séddale ñii nga xam ni di togg ay ñam di yóbbu ci jàkka yi di yóbbu ci kër nit ñu baax ñu koy partagé loolu li muy tegtale mooy kon weer la boo xam ni weeru faju aajo la te yooyu yëpp nag day doon loo xam ne buñ ci jugee rek ba wori maanaam suñu aajo da cay faju looloo tax kon ki nga xam ne moom moo nekk ci weeru koor war naa bàyyi xel loolu xam ni weer la woo xam ni promotion la comme ni ñu koy waxee promotion nag bu ñëwee da nga cee war a profité ni nga xam ne moom la faral demee fii ci jamono ji da ngay gis ñu jékki-jékki ci yi nga xam ne mooy réseau yi nga xam ne dañuy faral di jaay da ngay gis ñu jékki-jékki ne nangam de boo ko jëndee am nga 100%. wala am nga 200%, wala am nga 300%. kon nag loolu munoo def lu dul comme na nga naan def foofu gaaw jënd pour mën a am lu bari. la nga def muy benn ñu war la ko fay par fukk boo doon def benn kon war ngaa def ñaar ngir lañ lay fay bu waroon a doon fukk doon ñaar fukk kon bu ko defee ñu daal di dem ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu gunge ci li nga xam ne mooy émission bi Touba Khelcom waa kër Serigne Sall birabil xuruji ma ma qabluhu ma ala salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatu bokki jullit yi rawatina bokki talibé yi yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel établissement Touba Khelcom waa kër Serigne Saliou Mbacké ba nekk di talibé bokk ci dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké ya muy di leen nag ay jumtukaay yu am solo yi ngeen mën a jëfandikoo muy matériel électronique ventilo am na fa bu mu mën a doon am na ci barab boobu nga xam ne mooy établissement Touba Khelcom am na fi itam xeetu solaire am na fi itam fer à passer moo xam bu mag wala bu ndaw am na itam ay xeet yu bari ci xeet yooyu cuisinier am na fa muy régulateur ak téléphone ak lépp lu ci aju am na itam li ñuy wax relance yoo xamante ni benn mètre la tàmbalee jëm fukki mètre ak juróom yemu ca am na téléphone fixe am na itam tëndës bi nga xamante ni boo bëggee wat bu set ci seeram te doo gaañ sa bopp am na fa ci ay xeet yu yéeme am na itam mixeur bi nga xamante ni képp ku bëgg a defar jus bu sell ak noo ko bëggee mu defaral la ko ci defin woo xam ne bu yéeme la loolu nag mooy établissement waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Khelcom am na itam lampe chargeur am na itam ay câble ordinateur ak lépp lu aju ci ay mbokki ordinateur lépp loo xamante ne wàllu électronique la am na ci barab bi nga xam ne mooy établissement Touba Khelcom waa kër Serigne Saliou Mbacké bu ngeen bëggee dem ci barab boobu nag mi ngi nekk ci Dakar rue Félix Faure angle Moussé Diop seen téléphone di 77 926 54 77 926 54 wala nga woti 76 640 40 47 76 640 40 47 établissement Touba Khelcom waa kër Serigne Saliou Mbacké ànd ak Serigne Lamp da ngeen am lépp lu ngeen fa bëgg ci wàllu électronique ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Saliou. ginnaaw ba ñu demee ci sunu mbokk yooyu nga xam ne ñoo ngi gunge ci li nga xam ne mooy émission bi mu mel ni kon dañ doon wax rek ci li Serigne Touba wax ci yaa xayra dayfin boobu di wax weeru koor ni muy fajee aajo ñeel ñi nga xam ne ñooy jullit ñi te loolu bokk na ci suñu borom subhanahu wa taala li nga xam ne moom lañu ci defal muy laylatul xadar li nga xam ni moom lañu ci defal muy wàcc alxuraan ci li nga xam ne mooy weeru koor ci bisu laylatul xadar waaye li nga xam ne moom laa wax léegi muy njëggal gi nga xam ne moom la ci suñu borom def ak yërmande gi nga xam ne moom la ci suñu borom def waaye ak goreel gi nga xam ni moom la ñuy goreel ci safara te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te maa yantiqu anil hawa maanaam du wax mukk ci kaw bànnee xam kon sëriñ bi looloo tax mu ni la zilta maaxiya aw zarin mosoo dañ di far ay bàkkaar waaye wa qaadiya awtaari waaye wa taarida axyaari minal xalqi bokk na ci sëriñ bi wax ni weeru koor da koy def mooy lépp loo xam ne naka sudul noonu la weeru koor bu ñëwee da ko fi jëriñ te loolu firnde yi mooy fi mu toll nii buñ ko xoolee rek suñu dëkk bi mbooleem caaxaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci biir dëkk bi ci wàllu musique làmba yooyu yëpp bu weeru koor jotee dañ naan nañ pause nga xam ne ñoom kenn sax du jël benn décret ne leen pause leen waaye ñoom ci boppam
ñoom ñooy xamal seen bopp ni maanaam weeru puus jot na kon loolu boo xoolee xoolal sëriñ bi ba mu koy wax naan wa taarida axyaari minal xaladi nga gis ni tey jii bu maanaam lu nit ñi doyadi lu nit ñi maanaam bari ay caaxaan bu weeru koor jotee rek kenn ku ci ne ci ñoom ca la nga nekkoon ci nga xam naka su dul noonu la da nga koy bëgg a wéer ba weeru koor weesu kon loolu nag dafa am solo waaye nag ginnaaw bu ñu ko wéeree bu mu doon loo xam ne rek bu weeru koor wi ñëwee wéerloo ñu ko bu fi jógee waatee dañ koo war a yëkkatiwaat ndax weeru koor ci boppam dafa ñëw pour defar ay jikko moo tax boo xoolee aaya bi kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun la wax maanaam ngir ngeen ragal yàlla kon lan mooy ragal yàlla bu ñu ko waxee rek mooy rafet jikko koor nag dafa ñëw pour rafetal jikkoy nit ñi ndax li ci nekk bokk na ci yi nga xam ni bu ko nit ñi ki comprendre ci koor dana xam ni daa ñëw pour rafet jikko mooy koor ci boppam li muy njëkk a def ci nit mooy dugal xolu yërmande ci mbokkum jullitam ndax fii xiif ak mar yàlla bind na ay jaamam yoo xam ni jox leen wërsëg bu toll noo xam ni bu toll weeru koor mën nañu dund ba dee te duñ xam lan mooy xiif duñ xam lan mooy mar parce que dañoo am matuwaay bi maanaam dañoo am li nga xam ne mooy wërsëg wu leen mën a servir ba duñu xiif duñu mar waaye suñu borom bu wàccee weeru koor loolu day tegtale lu nit am alal boo doon nit jullit boo wooree da nga xam lan mooy xiif boo wooree da nga xam lan mooy mar te boo xamee lan mooy xiif ak lan mooy mar bu ëllëgee boo dëkkee sa dëkkandoo boo xam ni bu néew doole la da nga ne ah kii de sama xiifu te keroog boobu de bu dee moo ko dal kon war naa sonn dana tax nga am motivation pour mën a jël sa alal dimbali ko waaye nit bu ñëwee sa buntu kër di la yalwaan ne la damaa añul wala damaa réeru dana tax yow moom nga xam ni yàlla dafa la dénkoon na la wërsëg te mës ngaa woor xam lan mooy xiif xam lan mooy mar dana tax nga yërëm ko yërmande gu toll ni nga jël sa li la yàlla jox nga mën ko ciy sax kon loolu nga xam ne suñu borom moom la waxoon ne wa taawanu ala al birri wa taqwa waaye wala taawanu ala al ismi wal udwan nañuy dimbalante ci njekk ak ragal yàlla loolu koor da koy def ci nit te mooy ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu man seen bopp ba mun bu dutoon koor duñu xiif bu dutoon koor duñu mar koor daa ñëw ne pour xiif loo leen mar loo leen bañ xam lan moo nekk ci xiif ak mar ba bu ëllëgee ñu mën a dimbali seen bokk jullit kon loolu benn la ci yi nga xam ni koor da koo indaale muy am njariñ waaye bokk na ba tey ci koor li nga xam ne moom lay indaale muy lu amal nit ki njariñ te mooy dàq ak ngistal mboolem jaamu yàlla yi ngay gis ngistal da ciy mën a dugg boo jullee far force nit ñi gis ko boo wooree boo nattee asaka far force nit ñi am ci yoon parce que ki nga koy jox même boo ko nëbboon ba nëbb koy ki nga koy jox moom far force dana xam ni jox nga kon moom nekkul jaamu yàlla boo xam ne bu nëbb la boo ajee màkk moom rawante na ni ñuy ajee màkk fii Sénégal nga xam ni ñëpp a koy yëg booy ñëw ñëpp a koy yëg di la ziyaare seen loolu kon yooyu ay jaamu yàlla yu baax lañ waaye nag ngistal da cee mën a dugg waaye koor rek mooy jëmmi jaamu yàlla bi nga xam ni nit ki bu ko defee far force mu seel parce que koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp loo xam ne luy maanaam luy yàq koor la lu mel ni sëy ak sa soxna ak xeet yu demee noonu li tàmbalee ci bu fajaree maanaam bu fajar xaree ba ci bu jant sowee léegi nag da ngay xool fi mu toll nii ki bàyyi loolu ci diggante boobu bu ko neexoon mu bañ koo bàyyi te kenn du ko xam yow mi woor yow kase yaa mën a xam yaa mën a juger sa bopp ba xam woor nga wala wóoru bu dee julli nit mën na la cee juger bu dee natt asaka nit mën na la cee juger waaye bu dee aj màkk nit mën na la cee juger mais mennum koor rek mooy jaamu yàlla bi nga xam ni moom yow mi ko def rek yow yaa mën a xam ni yow yaa ko def ndax bu la neexoon nga koor nga woor beru sa biir ne naan ba màndi wala nga lekk ba suur génn fomp sa gémmiñ te kenn du la xam waaye nga def ko rek xam ne même boo tëjoo woon sa néeg tëju sa saal jël lekk wala nga naan wala nga sëy sa soxna bu la kenn gisutit xam nga ni suñu borom subhanahu wa ta'ala nit lay gis kon muraqaba boobu muy bàyyi xel gi ngay bàyyi xel ci sa borom ci boo wéttalikoo ci bañ a lekk bañ a naan bañ a def lu yàq ko loolu benn mbir la moo xam ni day tegtale nit ki nga xam ne dafay woorkat li muy def kat lu sell la kon bokk na ci loolu nga xam ne moom lay indi muy def te yàlla tax muy bañ a gistal kenn mënu cee gistal moom koor mënoo cee gistal parce que boo ci gistalee rek kon koor gi baaxul bu dee ci julli nag mën ngaa julli ñu ne la julli gi baax na ba noppi ta fekk ngistal la mais koor moom saa bu ci ngistal duggee rek koor gi day yàqu ndax ngistal bu ci duggee mooy da ngay beru naan te boo beroo naan
koor gi yàqu. da ngay beru lekk boo beroo lekk koor gi yàqu. da ngay beru sëy sa soxna boo ko defee koor gi yàqu. kon jaamu yàlla la boo xam ni buy woo nit ki ci mu sellal la. moo tax suñu borom subhanahu wa taala ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi moo ko wax ci hadisul qudsi ne koor daal man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp. bokk na ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na jëmmi bu ëllëgee yowmal xiyam bu ñuy fay jëf yi boo amalee sa moroomu jullit maanaam wala boog sa mbokku mbindeef mu mën a doon boo ko amalee àq ñu war a jël ci sa lu baax di ko fayee àq googu buñ fayee fay ba koor gi des koor kenn du ko fayee àq yow mi ko woor rek yow yaa koy jëfandikoo. kon loolu ba tey njariñ la ci koor bu mu indaale nga xam ne yow saa boo wooree te suñu borom nangul la sa koor bu ëllëgee loo mën a ameel bor wala àq bañ nar a fay jël sa lu baax joxe ko ka nga xam ne moom ko ameel àq boobu kat bor yi nga xam ne moom nga amee ci koor muy boobu xëy maanaam tuyaaba yi nga xam ni moom nga amee sa ci koor kenn du ko fay. mën nañoo fayee tuyaabay julli yi mën nañoo fayee tuyaabay asaka yi mën nañoo fayee tuyaabay li nga xam ne mooy aj Makka waaye bu demee ba des nag li nga xam ne moom mooy tuyaabay koor yi suñu borom subhanahu wa taala nee na koor tuyaabaam du ma ko fay kenn ku ko desee man maay jël ci li ma am fayal la sa bor yow nga jëfandikoo. kon loolu bokk na ci njëriñu koor mu mel ni kon ñu ngi ci suñu jeexitalu émission bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp. établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique ñoo leen doon may seen émission yóbbulu koor.